asalaamaaleykum rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen baax bëggoon a jàngal lu am solo ñu du ko wax par exemple boo bëggoon a am ordinateur maanaam ordinateur Windows 10 ci sa jollos nga xam si même ordinateur bi ni mu mel noonu lay mel moo nekk nii moom nga njëkk a téléchargé VNC Vivo moom nga njëkk a téléchargé léegi boo ko téléchargé ba noppi amaan na yeneen ñaar yu am solo mooy Limbo PC maanaam benn application la boo duggee site baa ngi nii par exemple su ma duggee ci site bi su ma defee ouvrir ngeen xaar tuuti léegi fi mu toll nii boo bësee fii nii mu tàmbalee téléchargé wu maanaam boo bësee jëmmi fii foofu noonu nga def téléchargé rek mu téléchargé wu léegi nag boo génnaatee bii nii tamit moom noonu nga koy def bii tamit boo defee ouvrir boo defee ouvrir moom tamit daf lay indil même page bi moo tamit nga téléchargé ko moom 1 giga la amoon na bu ma waxoon boo application boo xam ne boo leen ko jëfandikoo di ma téléchargé lu gaaw. léegi man ñaari kii téléchargé naa ko ba mu jeex man téléchargé naa ko mu àgg jëmmi application bi ma doon wax tamit téléchargé naa ko mu àgg kon ni may def mooy da ngay ñëw daal di léegi man am naa ñaar yi léegi ni may def mooy damay njëkk a installé bii nii ci kaw ndax application la léegi bu ko defee nga def installé léegi ñëw na léegi da nga def ouvrir boo defee ouvrir nag mu yóbbu la ci biir application bi nga def continuer def ok bu ñëwee nga def ay kii nga defaat ok léegi indi na lii da ngay ñëw def fii maanaam fii ngay ñëw bës ko ak bës nga def new daal di bind Windows 10 Windows 10 wala nga def comme minuscule Windows 10 léegi nga def create léegi gannaaw indi na lii bu ko defee da ngay ñëw fii moom normal na x86 nga fi bàyyi fii PC nga fi bàyyi fii default nga fi bàyyi fii nag boo ñëwee dangay def 4 da ngay bës 4 fii moom da ngay xool RAM bi diggante kii 526 ba 1000 nangam par exemple man 784 laay tànn lu mel ne ma tànn par exemple 784 léegi hard disk ma bës ko bu ko defee nga bës fii bës open boo ñëwee fii nga ñëw fii nii léegi kii bi nga demoon maanaam kii bi nga ko téléchargé woon fi nga téléchargé woon fichier bu ngand bi foofu ngay dem boo fa demee mu andi la fii nii nga ñëw par exemple man fii laa ko téléchargé woon idem ma def Other léegi ma bës ko soo ko bësee fi mu toll nii kii bi kii na dox na léegi su ma ñëwee fii CD ROM bi dama koy bës daal di bës wala boog CD ROM noonu nga koy bàyyi boo ñëwee ba fii nii network car nga bës RTL moom nga bës léegi boo ñëwee fii boot from device nga def hard disk waaw léegi fii orientation moom nga def landscape bu ko defee nga def full screen par exemple léegi nag bu ñëwee nga da ngay bës external VNC da ngay fekk nga taal sa connexion nag wala nga am connexion rek wifi yu mel noonu léegi lii mu la jox am na benn numéro bu mu la jox ko boo defee VNC serveur am na numéro bu mu la jox nii moom ngay dem dugal fa nag waaw bii daal di ko fay def da ngay dem ba bës plus bi boo ko bësee nga bës fii numéro bi nga gisoon ci application bi ma la waxoon léegi nga bës tur bi nga def Windows 10 nga def create léegi nag boo noppee
da ngay dem daal di génnaat daal duggaat ci biir application bi boo ñëwaatee fii nii moom da ngay def 1 rek maanaam lu mel ne code bi nga def 1 rek léegi nag gannaaw loolu nga yéeg ba ci kaw même application bi bu fekkee dafa am jafe-jafe sax maanaam moom jëmmi application bi moom dina mën a demal bopp boo ñëwaatee saa boo ñëwee da nga bës fii rek bis kii bi mu indiwaat mboolem réglage yi nga defoon nga def kii nga bës fii léegi saa boo bësee fii rek mi ngi tàmbalee dem. kon nii léegi gannaaw ñëw na nii bu ko defee da nga souris bi yaa ngi moom souris bi moo nekk nii da ngay bës rek wala ngeen xaar tuuti nekk tuuti. mel na nga yor RAM 2 giga ci sa jollos. ok léegi ñëw na ngeen xaar tuuti mu def recherche. gis ngeen ko nii ngeen xaar mu andi nekk ci wet gële. ok maanaam fi mu ne boo demee bés Zis PC fi mu ne bii nii soo ko bësee xaar leen kii bi nag ni ngay utiliser souris donc noonu nga koy utiliser ab souris moom ni nga koy utiliser yomb na ne boo ko bësee boo defee double clic mi ngi dugg ngeen xaar tuuti. léegi gis ngeen ko nii jëmmi folder bi nga xam ne moom la ordinateur bi nekk am muy lu am solo waaye daal xaw naa xoromu nag ci benn wet ndax bu fekkee maanaam moom daal nu sa RAM bi gën a amee doole nu sa RAM bu téléphone moom nu mu gën a amee doole ci laa yaakaar ne maanaam ci lay gën a gaawee sa RAM téléphone moom nu mu gën a amee doole rek ci laa yaakaar ne noonu ci lay gën a gaawee fi mu toll nii boo xoolee fii si kii yaa ngi nii mboolem bu fekkee wàllum clavier bi yaakaar naa mi ngi nii boo defee fii rek boo defee retour fii rek da nga ko gis nii léegi boo ko nga mën a bind fii fi ne ma ñëwee fii mel ne ma ñëw si cherche bi daal koy bës dama def double clic xaar tuuti
wala par exemple ma def madame def yi lu mel ne new folder ma dem defi new folder par exemple su ma bësee double clic kii bi nag daa yéex lool moo tax daanaka mu xaw a kii maanaam jëmmi kii bi daal moom ñaare fépp foo xamante ni c'est-à-dire sa raamu téléphone bi maanaam yaatu na boobaa dina ci baax lool. par exemple bu defee user documents léegi am na xam nga am na right am na kii am na right am na left léegi right ak left nag boo ko bëggee génnee moom fii lay ne c'est-à-dire moom moo nekk nii maanaam souris baa ngi nii mouse baa ngi nii jëmmi mouse bi moom moo nekk nii bu la waxee enable nga xam ne maanaam dem na maanaam jëmmi kii bi kon moom ngay utiliser rek. donc koy tudd bu baax di leen jaajëfal bu baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh